yegsil mbaa sonnoo. damaa defe ni ñoom daal bu nee sedd man de sedd bi laa fi gisul. ah pourtant sedd na de. waaw pop tey tàngoor waa ñu bëgg a sonal nit mais di waaw diggante dégg 1 heure moom. da ngay waaye dëgg nag Dakar tàng fi ne nii. waaw. Dakar a sedd waaye àll bi dafa tàng. waaye nijaay li nga sañ sa tey lan la. ah bañ ko ma yab rek. yii sa embouteillage couleur baax na de. ndax réewu tax fi ne nii Dakar boo fi ñëwee te doo sañse di dugg ci nit ñi dañ lay xew. billaay. waaw dañ lay seexlu. moo tax def nga li nga mën. nit nag da ngay xam sa bopp. waaw sama bopp ma la gën a lu bañ naa la. dem naa ba ñëw daal. waaw dugg naa ci marché bi. xam nga client bu bees la ji bañ a gis. bisaab bi dañ ko njëkkante. jox ma ci bu weex bi 20 kilos jox ma bee 50 kilos 12 kilos. ma jël sama carnet sama bic. te ku ma jox nag sa numéro téléphone laay jël. ndax moo gën a wóor. jox naa Thierno papa Amar Sow jox naa ko 50 kilos. Guèye. Guèye jox naa ko. jox waaw kan ma ak Diouf. ma nga Diouf waaw Diouf nag fekkuma ko fa. ne ko jox. dama ko ba téléphone. waaw dina ci jot damay jël sa numéro téléphone rek. dina ci jot waaw ñu gaspillé ko jël ko njëkkante jël ko ba mu jeex. waaye yow kenn ëpp la xel ndekete ci àddina. ah xam nga ni koor gii ku woor boo paree bisaab ngay njëkk a wëri moo tax nga indi sa bu weex pare teg ci sa bu xonq. doo ko xamee doo doof. doo ko xamee woor ba ngoon waaw jot. balaa ngaa njëkkantu dara daa ngi xool lu sedd ak lu dégg nga maam lu saf suukar bisaab rek ngay njëkkantu waxuma laa nag damaa indi bu weex bi. indi bu teg ca bu xonq teg ca bu xonq. doo doof ku bëggul bii da ngay jël bale waaw. xam nga de bu fekkoon dégg nga maam nga yor borom kër yow it aywa ma jox la ci saako nga rëpp ko ci ruq bi sax ngoon nga xoojal ko ci sëy ba dee gën a neex sax waaw Eva loolu tere am jëkkër. waa léegi damay génn ci mbedd bi naan leen takk leen ma wala. xam nga lan la Eva doo génn naan leen takk leen ma Eva jigéen nga yow askan wi nga bokk diggante Sambel ak Mbayam gis nga fa ci koo xamante ni yaram bi normalul xale boo ci gis ay ansam génn na te moom nga yor moom nga doon da nga koo doon. nijaay yow nag yow ba foofu yow it nag. sa yaram baax na sa copulage baax na nooy nga mool nga rafet nga say bët génn na say yéen say lipoleef amul lo man lay kat donc seetu sax laa la di baax macha allah boo daagoo adduna bépp dégg nga mam topp sa ginnaaw nga am li gën a jafe nag mooy dégg nga mam taatu. waaw nijaay tamit dal wax ji. dama lay wax rek. déedéet nag rek mooy ay loolu la bëgg nga yor sa taat yi yu baax koo romb mu bàyyi la mu jàpp lépp fu nañu la fay waxtaane damay ne ci dëkk bi sax ñu naan sa jarbaat bi nekk Dakar na mool na tooy na ngay dof lu fii ba nar fee yàqu tojal sa bopp bii def fi jigéen waa yow waa léegi yow lan nga bëgg. lan laa bëgg nga am jëkkër. waa léegi damay génne takk leen ma nijaay bañu maa sëy damaa gisuma jëkkër bu ma gisee sëy mais gisuma. tey jii nii may ñëwee fii dégg nga maam di fanaan fee ca waañ ba pantere ba ngay fanaan fii neexuma boo amoon dégg nga maam borom kër damay gën a firi boo leen nekkee ci seen olala man ma am feneen su ma las gombe sax. waa baax na dinaa ci bàyyi xel. di nga ci bàyyi xel dinaa ci xalaat. waxuma di nga ci xalaat non rek boo ko appliqué wul man damay dem ak a ñëw rek de bu ma demee dellu si ñëwaat fekk loo am damay ciy taxaw te nag mën naa génnante ji man mii sa jaar sa nijaay dem bëggante ji man. déedéet ba bëggante góor gu baax xam jikkoom ñoo may la ko. man santuma la lool de. boo gaawul am ma def. déedéet man santuma waa dinaa wutal sama bopp bàyyi ma wutal sama bopp. di nga génn imposé. dinaa génn waa. defal loolu muy dof loo nangam sangam yow moom nga tooy nga dof loo askan nga bokk xam nañ la. waa nijaay léegi tànkal nga ma ndox ma sang. mi ngi ci biir. moo gën daal góorgóorlu ut jëkkër dox sa dox toj sa bopp bi nii def comme sa ndey niñ fi meloon ndox mi sedd na wala kii bu tàng nga ma def. ku la xool xam ne sa couleur yee lay wax loo naan ay jëkkër naa xool nga may indil ko mel ni yow. soxna naam maam kaay yow maam lu xew soxna munoo bàyyi yow buñ lay wooree nga ne miix ne ko wan darkase dama laa déggoon soxna ñu dem taliba nga gunge ma te ñëw taliban tali bi fii nii maam dew ma de mu ne dégg nga ma kay dew ma ay wax laay bañ waxe lan maam ni nga fi nekkee woon daaw lépp yëg naa ko sa jëndi acake yeeg pain wala yi di wër ci biir yos yi dara bàyyiwoo ko woon kon maanaam daal kon man fenkat yi fen nañ la li ma fi nekkee woon maam fenkat yi fen nañ la daal yéen daal man samay wax compte waxi Yoro Sow moo compte Yoro daal moom bu dee nii la bu nee du nii ma yow Yoro moom day yàllaam day yonent beem day xut bu samaanam day saabay rësoot lan la
maam ba tax may la gunge ma ci tali bi nga ne doo dem. maam jéggal ma ko rek mënumaa dem. yow sama doom ñime nga te ñàkk kersa di. ay wax laay bañ. waay jërëjëf man bu soobee yàlla maay kii demal sama bopp tali ba jënd la fa am lépp andi ko ba xam kan moo koy faj. baax na waaw. jéggal ma ko rek dégg laa ilaaha illallaah jërëjëf yàlla. soxna de daa mel ndaa génn sax. duma ko def may yàpp xam naa li ma la wax def may yàpp bul ma forcer waaye si Nafi bul ma forcer wax naa la waxal boo mënul wax laisser yaay muy yàpp muy ñàkk fay de kaalis yooyu yore de daa war a am gan suba mooy xaritam boobu mbaay du mu dëkk kër moom Mbaye meen. waaw moo ko war a seet si dañoo bëggoon nga abal ñu 20 000 rek. ma yow doom kañ nga nekk lantinoor. ah yaay loolu lantinoor sax intermédiaire rek mais du lantinoor parce que lantinoor moom du téye diw waaye bii bu dee dina téye diw it wala diw ga di seen te nga teg ci sa bët rek wàññiwul dara. dama ne na ko waxal boppam du mi ngi nii toog tungu na teew ñu nett cëkk loo ko lebale xam nga yow yaa ma tooñ non ko an tooñi kam yow man xam nga ni duma pauvre yow xam nga ni duma pauvre man duma tàllal loxo man yow xam nga loolu waaw su fekkee affaire nit man am naa ay nit mburu jógi yimbam haa yeewi waaw su ma jógee fii léegi dem kër aji sawane yow xam nga aji sawane yow xam nga aji sawane ne l'espoir xam nga ni bi ma lay takk moo motali sama may gu jëkk bi fàtte nga loolu Jibril loo këram su ma demee léegi waxuma la 8000 200000 lay battere waaw 200000 yow sax da ngaa ñàkkul jëm nag sa voilà c'est ça 200000 lay du ma pauvre du ma aller bunne du ma aller funti aussi nekkuma mbalis waaw ngeen xam ko si loolu tey de boole nga loolu yëpp bay lépp ah ma ne ko tey boole nga loolu yëpp bay lépp tudduma kenn di xam nga yabel mi ngi ñëw yabel mi ngi def kii accueil yabel mi ngi def accueil man kenn du ma yab góor yor ay koy musul ma yab dama lay wax segam góor yabu ma nag waxuma la jigéen nga xam ni tëjal buntu bi nga xaar ku waxul tëjal buntu bi doo si ak accueillir waaw te man sax suur naa ndogu man ndogu leen waaye man bul gedd déedéet damay lijjanti man kenn du ma yàpp si ay 2000 3000 yooyu damay man góor laa di man nekkuma femme de man duma femme voilà dem si jàkka imam Sakho ndogu foofu man xam ni benn wax ni koo xam ni affaire doom yi mooy nag tamit nag kañ ngay doyal nag yow du moom mooy leb lu tee moom làmmiñam sama nopp waaye yow man bu ma la waxee na mel ni moom moo la wax déedéet dama koy lebal fii sama xaalis mu wax ma ci lu ma neexut mbaa mu def ma ci lu ma neexut wala ëllëg ki si biir ma koy fayeeku mu ne yorul ñaari salaamaaleykum tëdd ci sama yëf ni miix ne ko war na dar kase maa lànk ma ko def léegi lan moo ko gën a metti ma dem marché ñëw jaagar togg sama ndoguli ba pare sama jëkkër ji ñemewu ci pour yow daa gedd nii dafa ba gedd kay ba nga ndoguli dugg ci biir néeg bi muy dugg ci biir néeg bi muy wann ba mbàqam fees muy jëddi ci sama kaw di ma sax falaawoo xam naa musta yooyu gedd mel ni ku judd woon xare bu tarde musta gedd bari nga histoire trop buy dugg muy wann xiif doo nga ko jàpp man ku ma umbal koonam man affaire umbal koonam yi affaire ñàppa koonam yi ana nga Nafi voilà kan moo def ku doxat